ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Baol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Baol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Baol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Baol Déco moo leen di may Kooru Baye ak Niankou fii ci Baol Média Production. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën alaaji promotionnel lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si elage promotionnel ndax li ñu donnu ak li ñu jàng daal duñu kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 ak El Hadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may Kooru Baye ak Niankou fii ci Baol Média Production. Waaw koñ bi ay kay loolu la kay lu xaw kay bu ma yaay di ko dof de kay ñëw ma toog wala jur non ma toog wala dina ma juutu wala ça va waaw naaw sant bu baax a baax yaa ngul alhamdulillah foo dem man waaw dama doon génn ok dama doon jënd lu ma lekk quoi xam nga yow loo de woon waaw même dama feebar te it setuma yow waaw la war a setoo waa xam setuma daal léegi laa day ak jigéen fe mu naan setu moo tax ma ne man setuma baax na jërëjëf yow ñaar nga am man waaw man ay 12 ans yooyu man ay 1 an ay gana kii benn waay la rek dañ koy de yalwaan naka jëg kay sama ko yalwaane aw fi de amul la sara yam nga ma de xam nga ko yow ben mosee marché bi keroog ba tey boo dëbee ne yaa ngi marché fu ne wër naa la fu ne wër naa la kay mooy bi nee na daal nee sëf len daa tilim bu ne ko el kay bu ne ko kaam sama xam waaw boo ma yee Niankou yee sëñ bi dimbali ma rek nga dem lijjanti leen seen problème yi maa ngi doon dem fee ci wéef ba damaa sonn fi mu toll nii mënut maa dem foofu yàlla boo demee nga jëlam fa xaalis junni ab junni doo koy jox rek ne ko junni dal ma xaar ba fii damaa sonn dimbali ma rek bu ma wax di bëri billaay dimbali ma rek te doo daaw rek nga ko mu jox la loolu rek ngay jël junni rek junni junni ñaar fukk ci nekk waaye jëli junni bàyyi ko ma jël junni bàyyi ko def waaye dem ma xaar bu fa yàgg de sama ni jaay am na sax am na my God boy cob
ngeen mën ngeen ko. ah. looy def. non di def yéen ay góor ngeen nag. ay góor ngeen de. oh tey alors. Niankou. naaw. foo dem nii. ah. foo dem. sama nijaay ma yónnee. seen nijaay moo la yónnee. yow ni nga saay-saayee. lan laa saa la ko nga koy fala mi dara ko. fala ma yow lu la sa nijaay yónnee. ah. lu la sa nijaay yónnee. kii dama yónnee xaalis. alamu. man xanaa oto mbalit dafay jaar. xëy na da nga man boobu ba tey war a ñeme waaw. fan nga jëm laa wax. fan nga jëm. fan nga jëm ngay dem nii. xamuñu damay dem fa liggéeyanti xaalis bi ma ñëw après ñu dem kàlla ñu nangu dégg nga. waaw demal. mooy. da nga fi jaaree dégg nga. yow. su ma la lusul noonu. dinaa la yow caga nga. yow baa di may jàpp na demal booy demal. maa tey. waaw demal. leew ngeen def kenn. booy xaalis lay récupéré leer na ma ne papa moo ko indi xaalis. xaalis. waaw bu ñëwee ñu tëgg di projet bi sa waay dañ ci daal. mais xanaa yor ngeen ay bakkan. booy bi kay xeeñ na trop. dugg ngeen ko de. du sangu. su dikkee mooy ni ko xaalis lay jëli. bàyyi ko xaaral mu ñëw seere. leen di foofu la ñoo ñëw. waaw ma la kay. dama am na. voilà. waaye yow sama tur moo yónni. sama nijaay. moo ne boo demee. waaye jaay la wëf. An leen. lii la. loolu la. li ñaata la. loolu 10 000 la. mais waa dégg nga. ok. xoolal. yàlla nga am bu bëri. ay bi amul bu leen. day leen wala. ñëwaat na wala kan ni. ñëwaat naa kay. mooy ni. xoolal gars yi kaay ma wax la. dañuy def benn promotion bu neexal si weeru koor. xam nga suba la ko def. léegi lido la ñuy def lido. bu defee fii. booy day la. booy dama koy bàyyi de. dama koy bàyyi. xoolal boo bësee fii. boo gañee. da ngay am 5000. bu la gañee. nga joxe 5000. mais maa xamul lii. maa doy jël ay carton ay yëf la ci wax. léegi télé moom yàlla wax. defal ak booy bi defal ak booy bi. man naka la defal ak booy bi. ñaara. 100 francs laay sekk 100 francs. non 100 francs dafa tuuti. xam nga nan ngay def. 5000 baa ngi nii. am tegal yow am tegal. yéen ñaa bokkul ak moom bu la sa nijaay jàppee booy. yaa mu xaalis. Baki moo tax télé moom yàlla. vraiment. doxal damay bàyyi de. léegi ku gañ moom bi. waaw ku gañ moom bi. defal leer na ku gañ moom bi. doxal. yee gañe nga tegaatal. yow. yaa moom fi mu ne am nga fi benn. après boo gañee. da ngay amaat beneen. da ngay defaatal. defal ndànk dama lay jàpp. gañ nañ la. pare nga ci demal jógal. voilà. demal gañ nañ la buñ la gañee doo dem. bu ma lay dama lay. gañ nañ la jógal. doo may sax la. wala. demal gañ nañ dégg nga. aja demal. demal. voilà. Niankou
naa ñaan jël su lii xaaral dama doon fay de dama doon fay de gars yi ne ma jox ma lii nee na lii moo kan nga wax loolu mais ah la dama xoolal la kat nan dafa ñëw nan dem non dama ne eh dee dem de teel ah fu demee dara fu demee wulu dama dox xool bu ma soxal de. leen de lan la leen di góor di suuf. ñi la waaw ñun la léegi kii moom mi moo ni ma waaw moom nee naa ko man yàlla topp ma dara déedéet waxuma ci toppee dara ak yooyu xaas bi laa wax kii wax xam nga nan la demee dañoo carte ñu gagné ko léegi jël nañu xaalis bi te doo ci jotaat ci lañu ko rëcc fils diiruma fils. bu leen fàtte man maa leen. yow yaa moom xaalis fils gi lii de. ñu lay bañ lay ma ne ñun ñoo la wax ay bandi maa leen njëkk ci maa leen lii maa leen ci njëkk. yow xaalis bi ku ko moom. est-ce que ñun ñu la wax ay bandi lañ xaalis bi ku ko moom xaalis bi ku ko moom. déglu la fi xaalis bi ku ko moom. digil cee saa tax yéen saa taxalee. dégg saa kil montar am. saa yooyu la doy indi ba récupéré leen lépp bàyyi ma récupéré lii montar saa dégg nga wala dina mel wala bàyyi ma bàyyi ma jibi saa dimbali ngir yàlla saa dimbali ngir yàlla mënoo taxawee bëre montar bi jox ma montar bi jëla montar bi andani ana montar bi jëla montar bi ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Baol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Baol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Baol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Baol Déco moo leen di may Kooru Baye ak Niankou fii ci Baol Média Production. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën alaaji promotionnel lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si elage promotionnel ndax li ñu donn ak li ñu jàng daal duñu kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 ak El Hadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may Kooru Baye ak Niankou fii ci Baol Média Production.